asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 220 ans Égypte éliminé nañ ko ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi kon beneen dëkku Afrique wàcc na mu des benn Maroc benn équipe boo xam ne Afrique la jógee des ci coupe du monde boobule. Égypte nag tey ji dañu gis mu def match wu rëy digganteem ak Argentine mën nañu jàpp ne amoon na chance bu bari mën nañu jàpp ne 80% voilà ci chance amoon na ko ngir daal di jàll ci li nga xam ne voilà mooy loolu ñuy tudd quart de finale. ñu gis ne li daal africain yi bari daf leen dal muy li nga xam ne mooy bii ñu jël bii dernière minute yi te looloo éliminé Sénégal looloo fi jëlee it dëkk bu mel ni RD Congo looloo fi jëlee Côte d'Ivoire te loola bàyyit fi bi di Égypte waaye loolu nag moom gars yi lan ngeen yaakaar ne moo ko waral est-ce que problème mental la wala problème physique la wala problème coach yu ñàkk xarañ la wala ragal la wala lan ngeen ko yaakaar parce que loolu moom fi mu ne nii maanaam jot na sax africain yi dal di tëju maanaam cib néeg waxtaanee ko lan moo tax rek même booy jiitu 2-0 ñaari bal nga jiitu ko équipe bu match bi desee ay simili mënuñoo wax a wax ba nga mën a gérer match bi loolu moom gars yi doy na waar de te loolu moom la dal moo dal ñii di waa Égypte tey jëlee gannaaw bi ñu ko waxtaanee fan yi weesu suñu diggante ak ñii di waa Belgique match bi nag am na ci ay mbir yoo xam ne xëy na voilà mën nañ ko waxtaanee waaye nag xëy na duñ ci jël suñu temps trop mooy problème arbitrage ndax Égypte dogal nañu li nga xam ne mooy ab bit boo xam ne arbitre bi daf ko annulé parce que nee na li nga xam ne mooy faute dafa am li nga xam ne mooy départ ba waaw ndax jàpp ngeen ne ni mu jëlee temps wam dem ci VAR bi xool ba génnee faute boobu annulé ko est-ce que ñii di waa Égypte ñoom itam bi ñu amee faute fële Argentine dem dugal warul woon jël temps am def loolu dafa mel ni yemale wuñu da xëy na li doon gën a màndu mooy mu dem xool même bu faute amut mu ñëw ne faute amut ñëpp xam ne faute amut mais yemale na arbitre bi nanguwul dem loolu nag nekk loo xam ne man dama jàpp ne maanaam ak càcc la wala bokk lëndëmal la wala bokk ñàkk yemale daal en tout cas doy na waar mu ngi noonu léegi ñu gis it keroog bit bi nga xam ne Sénégal jël na ko muy mbëkk boobu nga xam ne kii di Moussa Niakhaté dañ koo puus daanu arbitre bi demul ci VAR bi xool ko waaye yooyu nag mën nañu jàpp ne ay mbir la yoo xam ne dafa mel ni bu dalee africain yi gars yi dañu koy sëggu bàyyi mu jàll wala mën nga sax song arbitre bi loo ciy jëlee ay carton Égypte gis nañu tey jii bi ñu ko defee waa ji da leen di séddale ay carton jaune ba ci sax seen staff bi am na ci kuñ jot a jox carton rouge voilà loolu li muy tekki mooy maanaam ñun ñooy oyof mbubb moo tax lu ñëw rek mën nañu ko yen te dara du ci xew mais bu dee beneen dëkk dinañ jël seen temps saytu ko ba mu leer voilà loolu nag nekk na loo xam ne doy waar la leneen li nga xam ne daal moom mooy li nga xam ne gën na ma jaaxal mooy lan moo tax mënuñu gérer suñu dernier minute yi voilà lii nag li tax ma koy wax mooy du njëlbeen bi yoon la ñu ko gis ndax 4 dëkku Afrique yi nga xam ne dégg nga maam bokk na ci ñi gënoon am yaakaar yépp daanaka ñoo bokk nu ñu toogee wax naa leen fi RDC noonu la toogee wax naa leen Côte d'Ivoire noonu la toogee Égypte gi itam tey noonu la toogee Sénégal noonu la toogee woon léegi nag ku nekk jël ak sa xalaat problème mu tactique la wala changement yi ñoo baaxul bu dee Sénégal moom ñëpp dëppoo woon nañ ci ne Pape Thiaw bi nga xam ne mooy suñu coach changement yi mu defoon baaxul mooy ñëmu génnee ñoo mën ñi nga xam ne ñoom la dugal wala ñu leen gënoon pare la xëy na ñu leen ëppoon engagement est-ce que gisuñu ne même chose moo dal Égypte tey ndax gis nañu changement yi nga xam ne def nañu ko ña génn ak ñi dugg maanaam ni yàlla ak yàlla la mel est-ce que du loolu la wala boog ragal dafa am maanaam bu ñu yeggee foofu dañuy ragal ndax defatuñu woon pressing te song joueur argentin yi buñ téye bal bi comme ni ñu ko doon defee ci njëlbeenu match bi ñoom ñëpp dañoo taxawoon li gën a doy waar sax mooy bit bi nga xam ne jël nañ ko muy troisième bit bi kii bi ñu centré bal bi moom ak défenseur bi képp ñu ne ci digg bi mooy kooku ñuy wax Ibrahima Yasser Enzo Fernandez tëb na ba tim ko mbëkk bal bi te moom fi mu taxaw la taxaw maanaam tëbul loolu nag nekk na loo xamante ni man dama xamul ndax coono la wala boog leneen la en tout cas ku ci nekk maa ngi si xaar sa gis-gis ndax mbir yi moom fi mu ne ni mu ngi bëgg ëpp loxo voilà mu ngi noonu léegi nag Afrique kon benn équipe la ñu fa desate mooy Maroc te yaakaar bëriwu ca ndax kat mu ngi am équipe boo xam ne mooy France bii nga xam ne ab Ferrari lañ ko mën a tuddee ndax ñetti coupe du monde yi weesu yépp gis nañu France moom kenn mënta fexe daanaka ba du dem final te mel ni nit ci loolu la ne voilà gis nañ juróomi coupe du monde yi mujjee joué France dafa finalu li nga xam ne mooy ñetti 2006 2018 2020 te yoon bii mu jël it bu ko wàccut xëy na fa la jëm moo tax ma ne yaakaar bariwul donte ne Maroc équipe bu baax la ñoom nag yéene wuñu Sénégal dara waaye nag ñun moom yéene nañ leen dara ndax Afrique moom bu ñu sañoon coupe du monde daf fii dugg donte ne Maroc a koy jël it ñun loolu amuñ ci problème mais nag yaakaar bariwul Maroc nag moo fa dese Afrique kon moo ngi noonu ñu bàyyi loolu wax ci li nga xam ne mooy transfert ki nga xam ne mooy góolu Cap Vert bii nga xam ne voilà moom la ñuy wax Vozinha bi def coupe du monde bu rëy ba ak Cap Vert nga xam ne ñeent fukki at am na ko mag la voilà ne nañu day jamono bii ñi di waa Inter Miami dañ ko bëgg Inter Miami bu David Beckham ndax match boobu bu moo seetloo keroog David Beckham mu ngi woon ci stade bi moom mooy patron wu ñoom Messi kay di xibaar bi ne la nee na ñu ngi ciy kawam moom nag agent libre la ci jamono bi amul club ak coupe du monde bu rëy ba mu def tax na am na club yu koy bàyyi xel te ñi di waa Inter Miami googu bokk nañ ci bu dee signé nañu ko day kon moom dina nekk koo xam ne moom ak Lionel Messi bi nga xam ne daanaka moom kii xaw naa éliminer Messi moomu dinañu mujjee bokk li nga xam ne muy ab club biir moom dinañu ko topp transfert ba tey ñu gis ki nga xam ne moom la ñu wax Mario Gila dal di signé fale ci AC Milan défenseur la
espagnol boo xam ne voilà mu ngi woon ca Lazio moom nag ñu gis ne ñi di waa Real ñoo ko formé woon jaayoon ko ñi di waa Lazio waaye comme ni Real di def ñoom dañuy defar ba noppi jox la joueur bi ne la ëllëg bu ñu ko jaayee dañuy séddoo maanaam 50% ci ay droit am la lay jaay léegi nag moo tax Mario Rila boobu AC Milan jënd na ko ñii di waa Lazio ak Real ku nekk war a am 15 millions d'euros AC Milan ak ki nga xam ne mooy seen coach su bees di Ruben Amorim muy indi ay renfort te kii ne nañu défenseur la bu am xarañte club yi bari nañu bëggoon nañu ko waaye daal moom ci 24 heures yi weesu ci la dëggal boppam ne moom daal AC Milan rek 5 ans nag lay signé ak club boobule muy kooku ñuy wax Mario Rila moom nag jamono bi dafay dolleeku ci yeneen joueurs yi nga xam ne ñi di waa Real dal nañ ci mos as koppar te jógewuñu ci club ba directement dem bu ñu xoolee bi ñu tàmbalee li nga xam ne mooy transfert yi ak léegi maanaam ci semaine yi Real del dinay laal lu toll ci 125 millions d'euros boo xam ne du benn joueur boo xam ne moom moo ko jaayal boppam maanaam da leen a formé woon joxe leen ndax gis nañu ki nga xam ne moom la ñu wax Alvaro Rodriguez jaay nañ ko Bournemouth mu jógee fële ca Elche Real am ci 12 millions virgule 5 Alex Jiménez bi ñu ko jaayee moom itam ca Bournemouth Real amaat na ci 12 millions virgule 5 maanaam dañoo séddoo Mario Rila bi Real am fa 15 millions d'euros Victor Muñoz xam ngeen ko mooy joueur boobu nekkoon Osasuna mu ngi ci équipe bu Espagne bi sax ci coupe du monde ba Osasuna jaay ko Liverpool Real am ca 25 millions d'euros Nico Paz Como Real am fa 60 millions d'euros loolu li muy tekki mooy ay joueurs yoo xam ne dañ leen a formé woon ñi di waa Real amul ci kenn koo xam ne da la libéré totalement nga dem mais nag dañ lay jox comme ku dénkaane ganaar rek bu juree ngeen séddoo moom it foofu la teg yëf yi ëllëg bu joueur bi doxee bu ngeen jaayee séddoo kon moo ngi noonu mu ngi ci 125 millions d'euros Courtois nag am na kàddu yu muy yëkkati gannaaw bi ñu éliminé équipe bi nga xam ne mooy Amérique ñu bari nag xëy na wax ji voilà tax na ñu defetu Sénégal bi xaw a beesaat ci ñoom mais loolu moom yaakaar naa du lu bees mooy bi mu waxee ne ñii di waa Belgique bu leen yàlla dimbale bokk ba ñu rëcc ci Sénégal maanaam ñii di waa Amérique jaaxalu ko woon mu ne mu amul woon benn yaari xel tuumaayin ci ne match bi contre ñi di waa Amérique maanaam dinañu ko gagné moom amoon na ne xamoon na ne match bi dañu koy gagné ndax xam na ne Belgique moom man fuuf ñi di waa Amérique te loolu nag maanaam mën nañ jàpp ne confiance boobu ñu ngi ko jëlee ci Sénégal ndax nee na match bi ñu amoon contre Sénégal ci la dégg maam gënoon am njàqare ndax xëy na boobu gis na ne Sénégal équipe bu baax la moom noonu la ko waxee ne Sénégal équipe bu dëgër la moo mën fuuf équipe bi nga xam ne mooy bu Amérique bi xëy na match boobu ko jaaxaloon waaye comme génn nañ ca moo tax amuloon benn doute ci États-Unis bii nga xam ne voilà dañ ko doon jàppal tànk ñu gis lu ñu mësul gis ci football joueur bu ñu jox carton rouge Amérique seen président ba dal di woote voilà ñu daal di annuler carton rouge ba wala bokk aj ko ne nañu ba déwén kenn mësul gis depuis loolu xew nag man moom sama yéene yépp moo doon Belgique dóor leen te loolu la yàlla def jàpp naa ne ñu bëree bëri dañ doon Amérique moom nañ ko dóor rek mu toog nit ñi mën a am jàmm ndax bu dóoroon Belgique itam beneen match bii di ñëw bu leen xam luy xew lépp lu ñi di waa FIFA ak Trump mën dinañu ko def pour coupe du monde bi bañ a génn Amérique ñu bëgg a wane ne Afrique wala boog àdduna bi ñoo fi dàq football te loolu amut heureusement Belgique jàngal na leen football démb dóor leen score ci la nag Courtois yëkkati woon kàddu yooyu war a ne équipe bu Sénégal bii de moo man fuuf pour doole bu Amérique boobu nga xam ne kon gars yi moom la ñu bëggoon a jàppal tànk bu ñu wéyee ci transfert Aaron Wan-Bissaka bi nga xam ne moom joueur West Ham United la ancien joueur Manchester United ak équipe yi nga xam ne mooy Crystal Palace voilà moom nag mu ngi ca West Ham bi nga xam ne dafa wàcc Arsenal da ko bëgg Arsenal moo ko bëgg signé ngir remplacer ko Ben White bi nga xam ne jàpp nañ dina fa jóge kon Ben White bu dee jógee na ñii di waa Arsenal dinañuy dem defi pexe signé Wan-Bissaka bi nga xam ne mu ngi woon ci coupe du monde baak ñii di waa RDC ngir remplacer ko ab latéral droit la bu am xarañte ku mën a football la voilà kon moo ngi noonu te it am na expérience Arne Slot ne nañu fi mu ne nii mooy ki ñu gën a njort ne mooy dal di jël équipe nationale Hollande moom bokk na ci ñi koy xëccoo jàpp nañ ne moom mooy ci ëpp chance ngir daal di koy jël gannaaw bi ko Liverpool daaxee yàggul dara moom Arne Slot jàpp nañ ne kon mooy doon ki nga xam ne moo war a jël équipe nationale boobu jamono bi nag gaa yaa ngi ci waxtaan ñu xool ba xam ana fan la ñuy mujj Ibrahima Mbaye moom diggante Tottenham ak équipe bii di Aston Villa ñu koy xëcc voilà Aston Villa nag nee nañu moom fi ne nii moom bakkan bi la ci gar moom da koo bëgg voilà te nag mu ngi def bépp pexe boo xam ne mu ngi koy def rek pour jot ci Ibrahima Mbaye bii nga xam ne temps de jeu la bëgg comme nag moom temps de jeu la bëgg ba tax mu war a jógee Paris Saint-Germain jàpp naa ne nag dafa fu ñu fubalee loolu dafa war a leer Tottenham nag jënd nañ fi joueurs yu bari fan yii lay waaye nag yaakaar naa ne ay joueurs yu attaquant gisaguma foog naa ñu dégg nga maam jënd ci ay joueurs yu bari mel na ni attaque bi ba tey dese na ay renfort waaye nag Aston Villa tam équipe bu baax la bu dee mën na fa am temps de jeu nag am na nag démb kay xibaar bu gënoon di xam le ne moom bëgg naa dem waaye nag entourage am li ñu bëgg mooy mu des Paris voilà jamono bi Paris Saint-Germain dañoo nekk ci yoonu jaay kooku nga xam ne mooy Barcola bi nga xam ne moom xaar na ba sonn moom itam joueur bu mën a football la voilà waaye nag dañoo gis ne moom itam chance am bariwul ca Paris Saint-Germain toujours daanaka remplaçant la Ibrahima Mbaye bi mel na ni ay tànkam la nar a topp bu moytul ñoom ñaare ànd dem xëy na bu Barcola demoon xëy na moom bu fa desee mën na am chance ndax am na geneen gone gu fa jógee dem Atlético de Madrid muy Kang In Lee dem na foofu la ci Atlético waaye nag Ibrahima Mbaye bi ni ay mbiram ñu ngi koy laam-laamee te nag équipe bi xëccoo yi ci gën a fees mooy Tottenham ak Aston Villa ñoom ñaar ñëpp ña ngi ca English Premier League Sambu Sumano
jógee na fa li nga xam ne mooy Lorient dem signé fële ci Reims voilà moom ak Bamba Dieng yëpp Lorient lañu nekkoon ñoom ñaar ñëpp jógee nañ fa Sambou Soumano moom dal dina signé contrat wu ñeent at ci stade Reims waa équipe ba mu dem de moo gën yaakaar naa ba mu jógee kon moom mu ngi ci yoon Sambou Soumano nag joueur bu am xarañte la attaquant la 25 ans la am jamono bi contrat am dafa jeexoon ak équipe boobule jógee na fa wala dal di signé ci stade Reims kon tey ji la lépp dal di mat Bamba Dieng nag moom jàpp nañ ni dina signé ci Al Sabab loolu mooy xibaar bi ñu amoon démb Al Sabab ci Arabie Saoudite voilà nee nañu ñetti ati contrat voilà moom la kii di Bamba Dieng war a signé foofu la ba ñu sukkandekoo kon gars yi ci tas ki nga xam ne mooy Amadou Onana moom dafa am blessure boo xam ne dana ko téye daanaka juróom-ñetti weer yu mu doon football moom mi nga xam ne ci équipe nationale bu Belgique bi la nekk démb match bi mu doon joué diggante ak États-Unis moom la mu ca joué matul sax fanweeri simili mu blessé ñu génnee ko waaye nag ligament croisé lañ wax ne la am rupture ligament croisé looloo ko dal moo tax na mu war a toog nga nañ juróom-ñaar jàpp juróom-ñetti weer yoo xam ne du ko football kooku de Amadou Onana maanaam fin saison bi daal ci lay dellu si fekkee lépp jaar na yoon nag maanaam bu amul benn jafe-jafe ci diggante bi Monaco moom am na coach bu bees muy kooku ñuy wax Philippe Luis bi nga xam ne ab brésilien la voilà nekkoon na foofu la ci Brésil dafa def jaloor yu am solo moom nag day ancien joueur équipe bi Atlético de Madrid la maanaam jaar na Chelsea sax mais Atlético fa lañ ko gënoon ràññee voilà latéral gauche la woon bàyyi football yàggut lool sax waaye nag dégg maam wane na fi boppam ci wàllum coaching rawatina mondial des clubs bi nga xam ne weesu na ko ak la mu jot a def ci Brésil yàggul bu mu fa jógee fi mu ne nii moom mooy tàggat équipe yi di AS Monaco moom kooku def Luis am na ci yoo xam ne moom xëy na jàll na du jar ñu ci ñëwaat mooy coow li ngeen fi dégg ñu naan doxoon na di baleek ci Sadio Mané wàllu Malang Sarr ak yu ni mel Sadio Mané dafa noonu Malang Sarr dafa war a dem ndax Koulibaly nekkul 100% Koulibaly lànk xam nga yii bu ngeen di bàyyi xel avant ñuy dem ci mondial bi jamono bi liste bi génnee di sport su mu jumul waxoon na ci ne Pape Thiaw doon na def li ñuy tuddee vision conférence maanaam di waxtaan ak joueurs yi en distance mooy ñi nga xam ne dañu nekk seen club yi voilà xam naa di leen laaj seen avis ci wàllum convocation Malang Sarr yu ni mel ñu wax ne dafa am ci cadre yi ku bañ mu jege ñu dem ba mu yàgg ñu ne Koulibaly la Gana Gueye nag moo fi génnoon weddi ko loolu amut waaye daal dafa mel ni xibaar yi mu ngi génnaat foot mercato moo génnee barki démb kii di Sadio Mané moom dafa noonu kii di Koulibaly Malang Sarr dañ ko war a convoqué ndax Koulibaly nekkul en 100% Koulibaly dafa lam ko yaakaar naa ci loolu moom dégg ngeen ko fi ba mu jàll mais loolu nekk ay mbir yoo xam ne fi mu ne nii dama jàpp ne daanaka amatul benn chance ndax kat mënuñu gis équipe boo xam ne jàpp nañ ne tànn nañu seen ñu wóolu yóbbu leen ci mondial ba wala nekk fay taxawàllu ba ñu éliminer leen ñu ñëw di sulliwaat ay mbóot yoo xam ne maanaam kenn xamul looy gëm ak looy bàyyi doy na waar daal voilà te même bu fekkee ne ni ñu ko waxee ne noonu la amee loolu man du ma bileem ki nga xam ne mooy Koulibaly bileem ndax kan laa bileem mooy kooku ñuy wax Pape Thiaw ndax moom moo war a dégg nga maam convoqué ab listam tànn ay joueur am mooy xool ñi ko doy mais nag du ab joueur bi nga xam ne moom dafay wut place wala dafa bëgg a football moo lay wax woowal kii wala woowal kële kon loolu man awma ci lu may wax Koulibaly ci am loo koy wax na nga ko waxu Pape Thiaw fekkee moom xëy na moom amul li nga xam ne mooy ay décision yu mu mën a jëlal boppam ba war a mën a def lenn li di xaar nit di ko xelal la mu war a def rawatina joueur bi nga xam ne yaa koy coacher li muy tekki mooy joueur yi ñooy coacher seen bopp te it ñooy tànn kuy dugg kuy génn la kon boobu yaakaar naa ne même bu fekkee lu dëggu la Pape Thiaw war na xoolaat boppam yeneen coow yi fii xew nag ñu naan fédération bi dañ ko war a tas ak ñu mel yooyu yëpp man bokk ma ci ñi nga xam ne dañuy wax loolu ndax man gisuma ne lu war a tax ñu war a tas fédération bi nga xam ne bi ñu ko sampeeg léegi est-ce que def na at sax yàggul li tax ñu war a tas fédération pour man mu ngi war a jógee ci bilan bi ñu war a joxe fañ parce que bëri na coow yu ñu fi dégg yoo xam ne ba tey ji amu ci lu ñu leer gi nag il faut ñu def bilan ñu xool ñoom ndax tax ñu ngi liggéey wala liggéey ndax kuy liggéey moom wax dëgg kenn warul la dégg nga maam indil jafe-jafe nag fekkee liggéeyuñu góor gi war na xool li nga xam ne mooy matukaay yi mu war a jël ci loolu pour mu dal di jaar yoon fédération nag laal ko demeewul noonu yaakaaruñ ne maanaam comme ab tër la nga xam ne ñenn ñi xëy nañ jàpp bu la neexee fal ko tey suba nga jël ko dàq ko ñi mandat lañu leen jox te FIFA nag dafa am doole lool ci ñoom maanaam Nigéria dëkk yu bari amoon nañ fi jafe-jafe yu ni mel ba nguur ga dugaleen loxoom ca doxalinu li nga xam ne mooy sport ba ñu jéem a tas fédération ba def yu ni mel FIFA daloon na seen kaw sanctionné leen sanction yoo xam ne day tax sax ñu qualifié leen doo ci mën a dem moo tax loolu mbir la moo xam ne ñaan yàlla Sénégal bañ ci yegg waaye it nañu fexe ba coow yi ñuy dégg mu bañ a doon dëgg ndax loolu même bu fekkee ne des nañ fi gàcce lay doon boo xam ne maanaam toroxtaange la tey dellu ginnaaw la dèjà rek gis nañu ak dellu ginnaaw Sénégal kañ la gëj a am jafe-jafe yi dem ci ab tournoi ñuy ut lu leen yóbbu mbaa ñuy ut lu leen indi mënuñu ko am ñu éliminer la semaine yàlla nga mel ni ku gàmm ji mbaa nga màggali mu jeex te mënoo amoo oto bu la yóbbu kenn xamul lii lu mu doon loolu dellu ginnaaw la loolu nag li mel ni ñàkk a liggéey loolu yëpp war nañ leeral lan moo waral yeneen mbir yi ñuy wax nag ay mën naa ko jàppe ay fee dëgg la am du dëgg ñoom weddi nañu ko waaye nag loolu yëpp war nañu mën a indi maanaam lu jëm ci bilan bi nga xam ne moo ñu ñor te football bi la ñu taxoon jóg daanaka waxi sew yeeg seen yu ñàkk fayda yooyu bañ ko mënee prouver setal seen der moo gën mais ñun li ñu gën a ñor du loolu mooy nan la ñuy def ba suñu équipe bi nekkaat ci yoon ba mu nekkoon te bañ a dellu ginnaaw muy képp koo xam ne da nga faa nekk te amoo fa place nga génn fa ñu ut borom xam-xam teg ko poste yi moo xam staff bi la même joueurs yi itam ñi nga xam ne dañ leen di convoqué par sentiment wala ñuy dal di leen di rocci teg leen nële
indi ñi nga xam ne dégg nga maam ñoom ñoo am place ci équipe man dafa am seetlu bu ma def mooy coach bi dafa mel ni dafa commencé am rëccute ci liste bi nga xam ne def na ko maanaam bu fekkee loolu la ma xamul ndax loolu la am déet ne waxagul mais li ñuy jàngat mooy match yu mujj yi ñu ko footballé dafa mel ni dafa am regret ndax mënoo woo ay défenseurs yu bari ñuy jàpp ne ñooñu nga wóolu yóbbu leen ñu dem ba match boo xam ne jàpp nañ ne match capital la nga jël ab militaire teg ko ci axe bi loolu muy tekk mooy rëccu la da ngaa rëccu xëy na bu fekkee yow joueurs yi nga woo défenseurs yi nga woo li nga yaakaaroon ci ñoom fekk nga ko fa doo jël benn militaire di ko teg ci axe bi boo demee bay yaakaar ab militaire maanaam ngir mu fajal la sa soxla loolu muy tekk mooy yow xam nga ne kon bu démb doon tey xëy na diw ak diw doo leen woo ndax li nga leen di doyee mënuñu ko benn la beneen bi mooy attaque bi attaquant yi ñu yóbbu woon am na ci ñoo xam ne jëfandikoo wuñu leen parce que gis nañu ne dem nañu ba ñoom ñëpp dañoo ñàkk seen place ci benn joueur boo xam ne moom itam ci beneen poste la jógee ñëw di dépendre ci kanam def fa loo xam ne ñoom mënuñu ko loolu li muy tekk mooy bu démb doon tey xëy na am na ci attaquant yoo xam ne duñu leen yóbbu te waxoon naa fii ku ci mel ne Setien Sabaly duul woon yoon mukk ñu bàyyi ko fi ndax soxla woon nañu ko ak yeneen ci ay joueurs yoo xam ne demoon kon jàpp naa ne loolu yëpp boo ko jàngatee coach bi waxagul mais dafay mel ni am na lu mu rëcc ndax bu fekkee joueurs yi nga woowoon pour poste boobu ñoom ñëpp da nga leen teg ci banc bi jël keneen di ko footballoo foofu loolu li muy tekki mooy ñooñu soxla woo leen te xëy na bu démb doon tey doo leen yóbbu xanaa boobu maanaam yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne xëy na dina leer ci kanam parce que am na ay échanges yi ñëw suñu kanam rawatina éliminatoire yi nga xam ne li ci des maratul ñaari weer ñu daal di koy tàmbali mais nag fédération beeg staff technique beeg lépp maanaam dañ ko war a càmbar ñee nañu def bilan bu ñu rey nit ñeeg coow lu bëri tey ñëw nañu délégation waxuñ ne gaynde ñëw nañ ndax gaynde yi dégg naa jóge nañ fa bu yàgg-yàgg ku nekk lijjanti nga sa bopp dem sa yoon xaaraankat yee fa desoon ñi nga xam ne dañoo tëqal seen der ñi war a seetal seen bopp ndax fekk setaluñ seen bopp moom xam naa seen diggante ak sénégalais yi moom du ra tax boo ñu leeral seen bopp ba pare gannaaw ñëw nañ tey mais seen yooyu man du ma ci xuus ndax amul bopp amul génn damay xaar daal mooy bilan bu leer naññi wàllu finance koppari fan ak fan la dugg lan moo tax joueurs yi doon jëndi añ lan moo tax mënuñu woon am lekk yu baax ci seen hôtel ba tax ñuy dem di wuti añ lépp loo xam ne jàppoo nañ ne rek bokk na ci li nga xam ne moo indi jafe-jafe ba tax suñu gaynde yi ñu daal di teel a toog lépp lu ci laal lum ndaw la war nañ koo saafara anam goo xam ne maanaam yu ni mel dootul amati mukk wala loolu daal xam naa nekk na loo xam ñor na sénégalais yi mais pas seen wax yi ñàkk fay de kii di wax fii tey suba kenn di ko doo xam koy gëm ak koy wéet ñu gën a ñor xam nañ ko mooy bilan bi te nañ taxaw koy xaar de te fekk defuñu ko nañ jàpp ne duñ leen may jàmm Mamadou Sarr Como da koo bëgg mu ngi ciy dox Chelsea nag demul Europe te Como day dem Ligue des Champions ndax yéen jàpp ngeen ne Mamadou Sarr dafa war a dem kon Como fekk ji Assane Diao man dama naan waaw bu dee bu fa demee dina jouer na dem parce que dañ koo soxla Coupe d'Afrique bi li ci des ci at lay toll éliminatoire yi weer bii di ñëw septembre dinañ jouer ñaari match novembre dinañ jouer ñaari match maanaam match yi dañ bëri compétition yi di ñëw te dañu koo soxla xale la pour man daa war a dem Como bu dee loolu mën na nekk ka dinañ topp mbir moom Manchester United moom dafa bëgg ki nga xam ne mooy joueur Chelsea bi ñuy wax André Santos Casemiro jóge na fa agent libre la jamono bi wala sax waxoon nañ da dem fële ci Inter Miami am ni waxoon loolu ana xiiti xibaar ji woon na ci fan ci ginnaaw André Santos bu Chelsea Football Club xëy na moom la United bëgg a jënd ngir remplacer ko mbir moom it dañ ci topp buñ amee yeneen i xibaar dinañ ci dal di dellu siwaat ok Allemagne ñu ngi ci ki nga xam ne mooy Jürgen Klopp jox na leen accord am moom nee na waaw nee na moom yàkkamti la sax pour ñu jox ko équipe boobu lay li des nag mooy clause libératoire am ñu dal di koy teg ci table ji ngir mu war a jógee foofu la ci Red Bull comme ça mu mën a jël équipe nationale bu Allemagne gars yii ñu fi wax yépp lu ci nekk du ñàkk am ku ci am xalaat ñu waxtaanee ko ci commentaire yi